Mbokki Sénégal rawatina mbokk jigéen bi. Ci weeru octobre bii ñu tàmbali, xam ngeen ne weer la bu ñu jaglal xeexu cancer du sein. Muy musiba nag ci jamono jii di lor ay jigéen ñu bari. Fii ci Sénégal at gu ne lu mat 1,350,000 jigéen dinañ am cancer du sein bu bees. At bu ne fii ci Sénégal lu mat 900,000 yu toftal 2,000,000 ci ay jigéen dinañ ci ñàkk seen bakkan. Kon musiba la bu rëy ci fii ci réew mi. Waaye nañu xam ne ci gannaaw lim googu ay yaay, ay rakk, ay jabar ak ay mag ñoo ci ñàkk seen bakkan. Njaboot gu bari di ci loru di dëkk ci ay naqar ak i tiis, waaye tamit ñuy bàyyi seen gannaaw ay jirim yu bari. Loolu moo tax may woo ñëpp, sénégalais yëpp, sénégalais yëpp, ku ne na nga dugal sa loxo ci xeexum cancer du sein, ndax ku mu dalul mën na dal sa mbokk. Waaye luy suñuy cër ñun ñëpp mooy fexe ba waxtaan ak ñëpp ku ne xam mooy lan ak naka lañ koy moytandikoo. Gën a soññi jigéen ñi, mag ñi, rakk yi, ñi ci gën a ndaw, ñëpp dem saytuwaat seen yaram laata sax dara di feeñ. Waaye saytu sa yaram dina tax kenn ñaanu ko yàlla, waaye bu feeñee dina tax ñu mën ko teel a jël en charge bu mën a sowee ay bakkan yu bari. Gouvernement bi dina ci taxaw taxawaay gu mat sëkk. Ci gën a waxtaan ak sénégalais yi, gën a waxtaan ak sénégalaises yi, ndax ñu xam cancer du sein lan la, lan moo koy waral ak naka lañ koy moytandikoo. Waaye tamit pour ñu gën a xam naka la ñuy jegee, gën a jàppale, waaye gën a taxaw ñi nga xamante ne yàlla natoo na leen feebar boobu ba pare. May rafetlu décision ministère de la santé ren gii nga xam ne ñi bëgg a dem saytu seen bopp wàññi na njëg yi, jëlee ko ci 50,000 andi ko ci 30,000 fii ba weeru octobre di jeex. Li ci des nag mooy waxtaan ak ñu ñuy jege pour ñu xam, waaye mën a dem saytu seen bopp. Bu ko defee ñëpp bu ñu amee taxawaay boobu, cancer du sein dina deltuwaat gannaaw bu baax a baax. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.